ndongoloo yàlla na ko yàlla yërëm xare ko aljana duñ ko fàtte mukk di ko ñaanal. Abdou Guité ndaanaan Yves Niang Abou Cubalo suñu rak ñu ñëw fekk fi ñoom fàllu ñu nekk suñu ay mag ñu jox leen cër nekk seeni ndongo fàllu nee na sama ànd ak moom def na 20 ans bàyyiwuma ko ba tey grand yow duma la mës a bàyyi à vie yow yaa ma njëkk dugal avion yóbbu ma Amérique jamono yooyu ah yomb na trop nga écarté ma da daan def 10 hours de New York à Chicago fàllu ñu jox ko escalade bu mag Michael mu ne ana Pape ana Ami ana Alioune Kassé toog leen ci ginnaaw grand mënoon nañu bàyyi ñu dugg ci bis bi mais danga ñu porté uuf ñu mënoon ngay jël say vol yow kese di dem fu ñu war a jëlee avion ñooy toog doo dem mukk business da ngay ñëw nekk ak ñun fu ñu war a tukkee booy jël bu ñuy jël saret yow da ngay jël saret ànd ak ñun et jamono yooyu sama rêve moo nekkoon tukki wane sama aar jéggi frontières yi loolu moo ma gënal milliard tey su ma demoon bay tibbee ndijoor ak càmmoñ reconnaissance boobu du ma ko mës a fàtte si yow du ma la mës a bàyyi su ma rakk yooyu nag yàlla dogal ñu nekk sama ay rakk ma uufoo leen li ko dalee ci Wally Sidi ñeneen ak ñeneen su ma limee sax damay juum parce que léegi bëggatuma di lim ndax ñoom ñëpp samay rakk lañ su may tëgg soirée dañuy bàyyi li ñuy def ñëw suñu ñëwee ma ne leen Abbas ne ma booy sa booy yi ñëw nañ ma ne leen yëgal leen ñu ñëw dama leen di jox micro taxawee na le ñu woy ba doyal wala bu nu ñëwee jël seen téléphone teg ko ci baaf yi liggéey suñu xëyee woo ma mais grand démb dañu kontaan ma ne leen lépp yéen a ko moom sama répertoire def leen ci lu leen neex comme ni ma ko Mamadou Lamine may nga di waxee wala Amath dañ ma naan suñuy woy yaa ko moom morceau boo ci bëgg def ko du dañ benn morceau may ga la du dañ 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 yàllaa ko def loolu eram la ak yeneen kon ñoom loolu rek laa leen deseel ku ci toog sentir ne bëgg naa woy ak Pape welcome ñëwal ñu dugg studio ñu woy ndax Sénégal kontaan ndax loolu mooy Sénégal donc question boobu loolu laa am lu ma ciy tontu sama sœur bi nga xamante ni nag Aminata comme li la Modou Mbaye wax rek morceau géwél yi moom ak géer ñi ñun géwél yi ñun ñoo ko pelloo réunion ne ah Pape war ngaa woy géer ñi léegi kuy seeteti sa géer jarul ngay dem di acapella wala nga naan der naan for yoo ñëwalu koy naa ko daan jël yóbbaaleel clé bi rek teg jàpp sa ñàmbur apeex maa lox loolu waaw nan dekkal magnétophone maa lox loolu def ci batterie yu mag gàddu voilà donc pour l'instant loolu la bu la neexee ñu waaw gars yi morceau yi mën nañ koy def bari 2 minutes waaw ndax defe naa lébu yaa ngi xaar de ak ñeneen ay ci waay garmi baa ngi nii waay ala mbokk chef d'orchestre Touba lay mag ji toj nga réew mi réew mi yàkkamti woo yàqoo ko dara xew jaar nga fi nga war a jaar def nga li nga war a def àdduna bég nañu barke borom Touba yàlla na yàlla guddal sa fan mais ana dàll yi mi ngi fi kenn du yow kenn du yow gars yi may leen ñu espace ci Sénégal bi lay dëgg li fi def kenn def voilà. Thank you. I just wait just I'm going to the airport just to wait to see you. Okay. Thank you. Thank you. Thank you, President. Pray for African music. Yeah, thank you.
Amat mais grand sang nga de waaw gars yi dañuy def ndànk nag ñu la lay fay yàlla la yàlla sam buur alors kontaan naa de kon démb rek maa ngi naan maa lay woo sa waay laa jot quoi kon jeex na salaamaaleykum système maa ngi ziar de soxna si na ngeen def rakk ndaw di kaaw Abdou say ba la ci biir quoi yow da nga war a ñëw ci waat ah mais mon frère kontaan naa lool tam toog bu baax bur waaw voilà Fallou kaay ni kaay mais suba teel na. mais non yow laay félicité andi loxo bi rak lépp yow jàmbaar nga Ahmed Non, si.